salaamaaleykum sama gars yi maa leen nuyu di leen ziar te nag di leen indil benn histoire boo xam ne Afrique la xewee mais bëri na ay jàngat loolu sax. ki ngeen di gis ci photo bi nag ñu ngi koy wax Macoumba mais turam dëgg mooy Brian Mawinda Ngange. kii nag pour te dire vrai ab faux avocat la bu gagné 26 projets fële sa Kenya te Brian Mawinda Ngange mi mësta def diplôme universitaire. Macoumba mi gagné na lu mat 26 projets ci ay kanamu avocat yoo xam ne nee nañ am nañ diplôme universitaire. xam naa di ngeen laaj ne nan la waa ji def ba nekk avocat je m'explique. ki ngeen gis ci photo bi nag mooy Brian Mawinda Ngange kooku nag dafa def diplôme universitaire ba réussir concours nekk avocat biir Kenya. xoolee da ngeen gis ne kii mi ngi tudd Brian Mawinda Ngange Macoumba mi ngi tudd Brian Mawinda Ngange. gisee ne ñoom ñaar ñoo bokk tur mais bokkuñu sant si la Macoumba mi dem pirater compte Brian Mawinda Ngange mi pour mën a nekk avocat. mën naa ne Macoumba mi exercer na métier boobu di avocat lu mat 2 ans te kenn xamul ne du avocat. te lu si gën a doy waar mooy que Macoumba mi plaidé na lu mat 26 projets yépp daf koo gagné sans mu def diplôme universitaire. un jour Brian Mawinda Ngange mi dafa bëggoon a accéder ci site des avocats bu Kenya léegi bi mu dugalee comptam affaire bi daf ko rejeté si noonu si la interpellé les communautés des avocats yu Kenya. ginnaaw bi nga xam ne communauté des avocats ceytu na affaire boobu si leen gisee ne Macoumba mës sa nekk avocat ndax dafa pirater compte Brian Mawinda Ngange. noonu nag si lañ ko arrêté yóbbu ko mandat de dépôt. waaye moom Brian dafa plaider non coupable. communauté des avocats bu Kenya dañoo mer bu futu ne kii dañ kaa war a teg ay daan yu diis. waaye population bu Kenya ñi ngi doon tàccu Macoumba boobu noonu. ak yenn autorités yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk boobu. man leçon bu ma ci jàng mooy que la plupart ci africains dañoo teg ne boo demul école rek amoo xam-xam. alors que c'est pas le cas. ndax Macoumba mi firnde rek. est-ce que Macoumba mi mérité na ñu tëj ko wala dañ kaa war a bàyyi mu continuer di exercer métier boobu di avocat maa ngi xaar seen ay tontu ci biir commentaire yi.